daka jox sa doomu delo la koor defal si mom xam xam mu def si mom rancune ñu delo ka tor papa bal ma metay sa dom du tok si kanam mam lan raye morom mam mu deg bal yi si nop xam xam amul prix lutax ñuy fay suñu bakkan pour jang duñ jall si jamu liberté amul fi ay dem lañuy gis gouvernement bu jappé suñu dundu ay carte du baye du jeu ak ñun ci tise campus la wala prison ken amul cadre fi ay intellectuel ngay formé wala ay rat de tir système bu melni poison wër yeb si ñun avril ngay fën di changer fum la arranger li yaqku yang ci bir do wax sa dom mu xaar une semaine nga yonne ko dundam do wax sa dom tan yi amo jotam na defi couram do gis sa dom ci tali muy ñaxtu gaddu ay xéeram lutax nga yaqal sam dom papa ta avenir mais bakagn lañ tok di len xon ngeen ñu noddi ñu bobu ñun nañ ko sétan fos du désordre ñu tire di ñu bir bal ci bop bal ci bir gouvernement bi ñew di len sétan xol toy na rongon turu gemin tudu yalla ginaaw ba si rok balla fallu dem na suba kan la teyelen seni bobal len day ay balla ma laaja sama droit nga jël sama bakkan bakagn na étudiant bi yegal xam bi from bi don jour ta baski alkati malaka moti me du ngeen ñu rendi jégué ngay tago jang ñi bisé néw est ce xam nga xam xam moy tabakh réw no more killings in the universities yang is a side et tu dis yang idé ya penga sunu la kan game mo tax suñu dawe nga tok di xolé yo mi da yo me da yo me da ça fait mal tout en mer éprouvé en pleurs ça fait mal oui, ça fait mal quoi de plus on a tué nos frères mais à quoi bon se disputer quand celui qui a l'arme porte à tuer combien de temps cela va durer Plus de ça, non. Famille bouillot pour sa dom neko pour mou jang teki. Homme de tenue n'y ou djel n'ogal yalla diko teki. Est-ce que jang djarna de neko pouvoir djarna rey? Djev du nyaw djo khamne du nye ne nyu djul ni djite. Là je parle, on vient de m'annoncer. Kappa Fallou Sen, un autre est décédé. I don't really think that the money will bring back our fellow dead cause suffering in this fight. 18,000 est-ce que djarna bakan? May laccé tan si mbil ma dina delo bakkan damn domi jambour yu ñuy sank bakkan wajur tok nga ni ko sa dom mo ngi alakhira condoléances à toutes vos familles amen imagine un peu si c'était la mienne really condoléances à toutes vos familles yeah imagine un peu si c'était la tienne li nga jog na té duñ balé parce que ciowli agul ministère ndax bassak bal ak françois mu siñ nek doomu député ñata at ñu ñuy fat ñuy dox di laccé li de kan lay jex duñ ñi ray di ñu jalé pour ñu nopi fokk mu yam fi tay may laccé li mom mom ñom ñu tourner tek ma gone ñet strike attack bakan fallu dal di rot tay ru mujj fenn ndax té nguur gi ñepp la ñu non ñom ñongi ray di rot té xamuñ suba kan la nara doon dole doxul jam te ñun ñepp lañu nara fa ndax bobu étudiant ni bokal ci carambolage alkati yi lay tim wote jam paré dor la bal fan lañ jëm budé ñi la wara sam ñoo lay ñëk fa lu ëpp touru bakkan du jaaté nekul bur sa kay fay lu rew di jëriñ budé seen ëlëk ñom lañuy ray tay li ñu metti yëpp suñ ko naré joy ñun dinañ gëjré bo déwul duñ la jox sa cër te lolu fokk sa cess fala kay after blonde basi basi ru fay waye tay tay fallu sen lañ fi jëlé suba xeyna man la ki wala sax di kele est ce sax duñu ba dem def fi leneen ñu joxañ ka neen maki dooma mu ngi feneen ñun ñu tok di defi waye nañu dé nañ ko sax def fi defi damay laccé jang wala guerre lu ñuy defi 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 aw ñun baba tunli defi aw no mozi defi Okay. Benen rumeur mu ngi daw François tamit dem na gungé Fallou Sen ñun fuñu jëm dem ma daw wala taxaw face à face ñew wala suñu en Rest in peace à tous les victimes Yang sa saito et tu ja yang idé ja penga suñu la ben game mo tax suñu dawé nga tok di xolé yo mi da yo mi da yo mi da Ça fait mal, tout en mer éprouvé en pleurs. Ça fait mal, oui, ça fait mal. Une fois de plus, on a tué nos frères. Mais à quoi bon se disputer? Quand celui qui a l'arme porte à tuer, combien de temps cela va durer?
durer. On ne veut plus de ça, non, plus de ça, non. Yay Mugi Joy dans mon menu kill. Legi dem no dot to moko man kiss. Dire do yo. Dire do yo. Yeah. Policier bui raider for parano. Raiga bala bas falu parano. Que étudiant de façon qui gis yi len yi di pilule sen avenir. Juni milliard douma dédommager. Bal bi may ray ngour gi moko charger. Dommage collatéral tour biñ ma jaglen. Man la étudiant buñu saraxé bourse lañ ma rayé yow nga am ci raya avocat sétane justice de feu gumba li du baram touma deug la lay tégal est-ce que télé sañ na tek rayu étudiant dere blue duru la te étudiant di lal pour dere buñ ko ma sa nangu pour lal da fu lew sunu bourse faya bon b system my life rew mi jama ni ni mel. Mon titel n'y a pour faire du tiens qui a le bien en même le mot si les bagages n'ont des unis. Zandar me hebne lacrymo braque na arme. Tire sen kaurey na far na bakan. Te kuchi dem under moi qui sa askan. Sa rak renga gasal camp. Sécurité assassiné à venir. Soubelan dem la dente yo melani. Boku et du diamant l'indi jare l'inyu boku. Yang sa saito et dia yang ide da penga sunu la per game mo tax suñu dawe nga tok di xole yo mi da yo mi da yo mi da yo mi da ça fait mal quand une mère éprouvée en pleurs ça fait mal. On a tué nos frères, mais à quoi bon se disputer? Cosmique alarme porte à tuer. Combien de temps cela va durer?